بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki jullit yi teewlu bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq di ñaan sunu borom mu defal nu tawfiq te ñu ñëw ngir mottali waxtaan yi ñu daan waxtaane gaa yu baax yi te tollu woon ci war a waxtaane Sayyidna Usmaan bun Affaan radiyallahu anhu amirul mu'minin kan mooy Sayyidna Usmaan huwa Usmaan bun Affaan ibnu Abil Aas ibnu Umayya ibnu Abdi Shams ibnu Abdi Manaaf bun Qusay ibnu Kilaab bun Murra ibnu Kaab ibnu Lu'ay ibnu Gaalib Usmaan mi ngi gane àdduna ci atum juróom-benneel ci atum ñay yi at ma ñu tuddee amul fiil ci juróom-benneelu at ba ca la Usmaan gane àdduna Usmaan mi ngi nekkoon jëmm ji digg doomu gàttul guddul Usmaan jëmm ju taaru la woon dafa xeesaay bi jaxasoo ak xonqaay mu doon ko woyof ab der doon ko ami lex Usmaan doon ko rëy ab sikkim doon ko gudd ay xasab yit kawar muur ko mu doon ko leel daf daan suube kawaram cub gu mboq daf daan takk it bañi or Usmaan jëkk muy dugg ci islaam ab commerçant la woon ku bari woon alal la ku rafetoon jikko la ku rafetoon doxin la ku amoon fegu la ku bari woon kersa la ku nit ñi soppoon la ku nit ñi amoon ci moom kóolute la Usmaan mi ngi bokk ci ñi jëkk dugg ci islaam Usmaan bokk na ci ñi làq ndamul jëkk dimbale islaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañu wax ne moo ko woo mu dugg am ñu wax ni ci Abu Bakar la jaare ngir dugg ci diine islaam Usmaan gàddaay na ñaari gàddaay yépp gàddaay yoon na dem Éthiopie ci ña jëkk dem waaye gàddaay nit gàddaayu ñaareel gi te mooy gàddaaye Makka dem Madina Usmaan moo dencoon doomi yonente bi ñu daan wax Ruqayya jëkk nubuwa gi soxna soosi mi ngi faatu ci ci guddi Badr yi jamonoy xarit Badr Usmaan fekkewul Badr ngir doon ragal soxna soosi di ko toppatoo ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yonent bi jox ko cërub ña xare woon ca Badr lam doon séddale ca màng ma sédd na ko cërub ña ko fekke yool bi it ñu bindal ko ñu boole ko ci ñi am yoolu ku fekke Badr ba bu ñuy lim waa Badr dañu ko ci limaale moom Usmaan te fekk teewe wu ko bi ndaw li ñëwee di bégle ci ngañaayul jullit yi ca Badr mooy tolloo ak bis bi ñuy denc soxna soosi ci Madina gannaaw ab diir yonente bi may ko doomam ji ñu wax Ummu Kalsoom waaye moom itam mu faatu ci atum juróom-ñeenteelu at ci gàddaay atum juróom-ñeent ci gàddaay boroom xam-xam yi wax nañu ni xamuñu kenn ku denc ñaari doomi ab yonente ku dul Usmaan nee nañu loolu moo tax ñu di ko wooye Zannurayni boroom ñaari leer yi Usmaan kenn la ci fukk yi yonente bi bëggaloon ci ne nit yi aljanna lañ muy al ashratul mubashara bil janna Usmaan kenn la ci Usmaan kenn la ci juróom benn ñi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy jóge làq nañu ngërëmam Usmaan kenn la ci ñi dajale alquran
am nañu ne sax menn moom moo ko fi mas a dajale ginnaaw bi al xalifa bu ñu wax Maamun. bokk na ci ngëneeli Ousmane ñu jële ci soxna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ay kilifa dugg si Abubakar ak Omar soppiwut tooginam bi Ousmane dugg see bi mu nuyoo mu defaraat ay yéreem daal di wax ne ndax duma rus nit koo xam ni malaayika yi rus nañu ko. jële nañ ci Abdurahman As-Sulami ne Ousmane ba ñu ko gawe dem na ba yuqamtiku tiim mbooloo mi ni leen maa ngi leen di laaj seen digganteeg yàlla te laajuma kulul ñu dul saxaaba yonente bi ñaan yonente bi yéen laay laaj ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne ku waajal jaysul usra muy arme bii nga xam ne mooy arme jafe-jafe yi te mooy xareb Tabuk ku ko waajal rek aljanna ñeel na ko te maa waajal xare boobe arme boobe ndax xamu leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na ku gas teenub Rooma aljanna ñeel na ko ma gas ko ndax loolu amut nee na ñun ñëpp ñu dëggal kàddoom yooyu kon loolu ci ngëneeli Ousmane la bokk. kañ lañu jaayanteeg moom ci mu doon xalifa jullit yi ci atum 24 lañu jaayante ak Ousmane ci xilaafa gi gannaaw bu ñu dencee Omar ibn Khattab radiyallahu anhu ba mat ñetti guddi. Ibnu Saad wax na ni ñu ngi jaayanteeg moom ci guddi gi mujj ci weeru Zil Hijja ci atum 20 at ak ñett nga xam ni lu muy dugg ci xilaafa gi guddi gi jëkk ci atum 24 la tàmbalee ak xilaafam loolu de Ibnu Saad wax. bi ñu jaayanteeg moom mu génn ci nit ñi xutba leen sant yàlla tagg ko daan yéen nit ñi warwaay bi jëkk day premier warwaay day jafe muy tey laa jëkk yéeg ci lii kon yéeg googu du yomb waaye nag ginnaaw si tayit ay bés a ngi ci kanam su ma dundee daal dinaa leen jox xutba ci ni ma ko war a andee waaye nag dañoo nekkutoon di ay discours kat xutba kat waaye sun borom dana nu xamal nan lañ koy defe. Ousmane ci jamonoom lañu ubbi ay béréb yu bari ci atum 22 lañ fatxu Qubrus boobu Muawiya ibn Abi Sufyaan moo jiite arme bi ko fatxu bi ko ubbi. ci at moom yi ci lañ ubbi Tunis ka jiite woon arme ba ko ubbi mooy Abdullahi ibnu Saad ibnu Abi Sarh. ci atum fanweer ci lañ ubbi ay réew yu bari ci suufas Xuraasaan. ci atum fanweer ak ñett ci la Abdullahi ibnu Abi Sarh fatxu al-Habasha. Tunis ba ñu koy ubbi lañu tànn Abdullah ibn Abi Sarh mu jiite arme bi. Ousmane yabalal ko Abdullah ibn Zubayr
yebalal ko al Hasan wal Husayn ak Abdullah ibnu Amr ibn al-As ak Abdullah ibnu Umar ibnu al-Khattab ak Abdullah ibnu Jaafar. loolu moo tax arme boobu ñu di ko wooye jaysul abadila. Ousmane doxinam politique am. Ousmane aj na jiite na nit ñi ci aj ci biiru xilaafaam fukki at. wax nañ ni sax xilaafa gépp moo ko jiite nit ñi, moo ko ajal nit ñi lu ci dul at mu jëkk mi. te at moomu dafa am mbori mu bari mu jotoon nit ñi ba moom ci yim bopp mbori moomu jot ko. loolu moo dox digganteem ak aji ak at mi nga xam ne ci lañ ko gawe encerclé ko. waaye wax nañu at yi mu jiite xilaafa gi yépp moo jiite nit ñi ci ak at lu ci dul ñaari at yooyu. te at moomu ci la yebal Abdullah ibnu Abbas mu jiite nit ñi ca aj ga muy atum fanweer ak juróom-benn. Ousmane am na ci xilaafa gi lu mat fukki at ak ñaar. am na juróom-benn at yoo xam ne nit ñi amuñ lenn lu ñuy diingat ci moom. juróom-benn at yu jëkk yi sax moo gënaloon waa Qurayshin Umar ibnu Xattaab, ndax Umar dafa doonoon ko tar ci ñoom. bi Ousmane ñëwee ba jiite doxal ak nooy seen diggante ak moom, doxal ak nooy digganteem ak ñoom, jokku leen. waaye gannaaw bi mu woyafal digganteem ak ñoom, jëfloo ay jegeñaaleem, liggéeyloo leen ak waa këram juróom-benn at yu mujj. Marwaan mu bindal ko xumusu Misra di jox ay mbokkam alal. taayile woon ko it ci ni loolu jokko bokk la gi ko suñu borom digal. wut ay alal lépp ci baytul maal, di wax ne Abubakar ak Omar dañoo bàyyi woon seen àq ci baytul maal, man dama koy jël séddale ko sama mbokk ngir joxe ko bokk gi. loolu nag bokk na ci li ko nit ñi diingate moom Ousmane. ci atum 25 ci la Ousmane folli Saad ibn Abi Waqaas ca Kuufa, teg fa ku ñuy wax al-Walid ibn Uqba ibn Abi Muayyid. mbokkum Ousmane la ci wàlluk ndey. loolu nag bokk na ci li ko nit ñi jëkk a diingate, ndax dafa mel ni dafa tànn ay mbokkam di leen fal. ci atum 26 Ousmane dolli na yokku na jàkkay al masjidul haram, yaatal ko, jënd ay béréb yu dem rek moom ci ña ko moom, dolli ko ci jàkk ji. ci atum 22 Ousmane ci la folli Amr ibn al-As ca Misra, teg fa Abdullahi ibnu Abi Saad ibnu Abi Sarh. noonu la Ousmane daan jegeñale ay mbokkam di leen fal, di dimbandikoo it ñi ko gën a jege ci mbokk ci Banu Umayya. loolu tax na mu folli mbooloo ci saxaaba yi ci seeni fonction ngir teg fa ñu ko gën a jege ci ak mbokk. loolu nag andil na ko diingat, nit ñu bari diingat ko. ci atum 24 ci la waa Kuufa mere génne Saïd ibn al-As ma mu fa tegoon,
daal di wax ni daal ki nu gënal mooy Abu Musa al Ash'ari. kon loolu mooy première manifestation politique contre Ousmane radiyallahu anhu. ginnaaw bi ñu yónnee ci Ousmane yónnee fa ñu wax ak moom ci lim def ak lu tax mu folli ñu bari ci saxaaba yi di fal mbooloo ci Bani Umayya. ñu yabal fa ñu discuter ak moom ci loolu. ñooñu ñëw taral lool ay wax seen diggante ak moom. bi loolu diisee ci Ousmane mu yable ci jaraaf yi mu faloon ci ay béréb ñu teew mu diisoo ak ñoom laaj leen xalaat. Muawiya ñëw, Amr ibn al-As ñëw, Abdullah ibn Saad ibn Abi Sarh ñëw, Saïd ibn al-As ñëw te moom mooy ki sabab manifestation yooyu. Abdullah ibn Amir ñu nekkoon amirul Basra ñëw mu diisoo ak ñoom ci la xew ak yëf yi ni mu tasaaroo ak coow li. kenn ku ne joxe xalaatam. bi Ousmane dajalee xalaat yi testé ko fañ mujj daaneele mbir ya mooy kenn ku ne ci ñoom wéyal liggéeyam. ñi doon manifester ñi doon révolter ñu neexal leen fexe ba soppi seeni xel ci jox leen alal. ñenn ñi it mu yabal leen ca béréb yi ñuy xaree ngir ñu bañatee tal dajaloo di révolte. ana lan moo sabab nag reyu Ousmane gannaaw bu coow looluy xewee ci Kuufa ca la xewee ca Misra ab kuréel ci doomi saxaaba yi ñoom itam dajale mbooloo di leen wedd la Ousmane di ko critiquer ci jëf yi muy jëf. gannaaw bu ku ñuy wax Abdullah ibn Saba ñu yàq seeni xel jaxase yu bare bare ca Misra fexe ba dajale lu mat juróom benn téeméer nit ñu war waaj jëm Madina mel ni kuy umra ji waaye fekk lañ jublu woon lépp mooy jaqar bi fitna ci biir Madina rek suñu àggee. te ñuy wax Abdullah ibn Saba moo créé loolu. ba ñëwee ba jege Madina Ousmane yabal Ali ibn Abi Talib ca ñoom ngir mu wax ak ñoom ak ngir dëpp leen. Ali ibn Abi Talib dem ci ñoom daje ñoom radiyallahu anhu ñu nekk ca jox fa mu daje fa ak ñoom te it ñu daan ko màggal di wormaal ko lool. ay Aliyun dëpp leen yedd leen ŋàññi leen ñu mujj nag yedd seen bopp ba am ñu ni awa yéen kii ngeen di xareek xalifa bi di weddi xalifa bi ngir moom te moo leen wax lii nga xam dañoo dëpp sooy ci la leen taxoon a jóg dara taxawul ci la leen taxoon a jóg. Ali dellu ci Ousmane wax ko xibaar bi xamal ko ni ko dellu nañu waaye nag jox ko xalaatit ni ko na nga waxtaan ak nit ñi nag balu leen àq ci li am muy tànn gi nga tànn say mbokk di folli ay nit di fa fal say mbokk loolu nag na nga waxtaan nit ñi balu leen àq te it nga won leen it ni leen dootuma ko defat tel saa ci ginnaaw. Ousmane nangu xel boobu ko Seydina Ali jox daldi xutba al jumaa
bokk na ci la mu wax ci biir xutba boobee yàlla maa ngi lay jéggalu yàlla maa ngi lay tuubal yàlla maa jëkk a tuub man mii de maa jëkk a tuub ci li am bi mu waxee rek dal di jooy jullit yépp jooy mu dellusiwaat dal di feddali ni li ko nit ñi critiqué de fas na ci yéene génn ba mu set dana fi soril Marwaan dana ko dindi ak ki njabootam ndax lu ko dal ñokku teg waaye bi mu waxee ba wàcc Marwaan fekk ko këram yedd ko dal ci kawam ni ko yow booy tuub te ngaa tuube waaye dinu tuumal ay ñaawteef wax ko wax a wax daal ba loola it Usmaan ndeysaan jàpp loola ginnaaw bi Marwaan ni ko am nañu nekk ci bunt bi mbooloo ngi ci bunt bi mu ne ko demal nga wax ak ñoom seetal loo wax ak ñoom rek Marwaan génn wax ak ñoom wax ju ñaaw mboolem li Usmaan defaroon ci biir waxtaanam Marwaan yàqaat na ko ndax bokk na ci la mu leen wax dañ leen yéen dégg na ñëw ngir bëgg a nangu ngóor gi suñuy loxo waaye jógee leen fii liñ leen di xamal mooy ci lii leen tax a jóg de lu leen naqar lay doon tayit du ngeen fi amee li ngeen bëgg wax leen wax joo xam ni mboolem la Usmaan defoon Marwaan yàq na ko Ali ibn Abi Talib bi mu déggee xibaar boobu dafa dellusiwaat mer ba ñëw ci Usmaan ne ko Marwaan lu tax nga bëgg a teg Marwaan fii ba muy yàq sa xel yàq sa diine Marwaan amul xalaat bu rafet ci diineem Marwaan amul xel mu rafet ci jëmmi boppam giñ naa ci yàlla ni boo ko toppee dana la dugal foo xam ne du la fa mënte génne te nag fii dootuma fi dellu si ginnaaw si tey ngir de la jéem a yedd ci dara Ali bi mu génnee soxna sañuy wax Naila soxna si Usmaan la dugg si te fekk mi ngi doon dégg waxe Ali ji bi mu ñëwee laaj ndigal ni ko ma wax wala ma noppi Usmaan ni ko waxal mu ne ko dégg naa li Ali wax dégg naa mu wax ne du fi dellusiwaat yow de topp nga Marwaan ni mu ko neexe mu wax soxna si ni ko léegi loo ma luy sa xalaat mu ne ko lii sama xalaat mooy nga ragal yàlla képp te topp yoon wi sa ñaari àndandoo yi la jiitoon jaaroon muy Abubakar ak Umar ni ko ne la wóor ni boo toppee Marwaan wi dana la rey Marwaan amul daraja fa yàlla Marwaan amul genn tey Marwaan amul genn cofeel ne ko yónneel ci Ali defar sa diggante ak moom ndax am ngeen mu bokk te Ali kat du ko ñii mooy Usmaan yable ci Ali gàntal ne neewoon naa ko dootuma fi dellu si jëmmi ray gi nag Ibnu Asakir génnee na ci beneen anam jële ci ku ñuy wax Az-Zuhri mu wax ni dama wax Saïd ibnul Musayyib wala ibnul Musayyab ne ko ndax mën nga ma leeral nan lañu rey Usmaan ak lan moo dox digganteem ak nit ñi ak lu tax saxaaba yonent bi seetaan ko ibnul Musayyab nee na ni ko Usmaan rey nañu ko mu doon ko ñu tooñ dañ ko tooñ rey ko ka ko rey dafa tooñ ka ko seetaan it des na ko mën a jéggal des na ko mën a baal seetaan ko mu ko seetaan nee na ma ne ko loolu nan la mën a nekk nan la nekkee woon nee na ko Usmaan bi mu
faloo ñu bari ci saxaaba yi dañoo weddi pal googu dañ ci àddu ndax la tax ànduñ ci mooy Ousmane dafa bëggoon aw nitam ni ko Ousmane dafa bëggoon ay mbokkam ba ñu bari ànduñ ci ngir jàpp ni rek dina jiital ay mbokkam ci seen kaw Ousmane jiite nit ñi fukki at ak ñaar bari loolu lu mu daan fal Bani Umayya ci ñi àndutoon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñooñu mu faloon nit bari loolu lu ñu daan def loo xam ni saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wasallam seeni xol nanguwu ko waaye saa bu ma san am it Ousmane di leen di yedd rek waaye du leen folli ba nettali nañu ni ka ñuy wax Walid ibnu Uqba ibnu Abi Muayyid mas naa jiite nit ñi suba man di jiite nit ñi suba julli ñeenti rakka bi mu noppee gees mbooloo mi ni leen ndax ma dolli leen Ousmane digganteem ak Abdullah ibnu Mas'ud dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Abu Zar dafa amoon jafe-jafe digganteem ak Ammar ibnu Yasir dafa amoon jafe-jafe ba tax na ñooñu it seeni mbokk ànd ci jafe-jafe boobu merewaale Ousmane muy Banu Husayl Banu Zuhra ak Banu Ghifar ak Banu Maxsum ñëpp ñu bañ Ousmane moo tax waa Misra bi ñu ñëwee di jàmbat ci ibnu Abi Sarh Ousmane bind ko bataaxel di ko xupp waaye nanguwul laabire ko Ousmane laabire waaye ña ñëwoon di ko boole see ko Ousmane ñooñu la dóor baray ci nit lu mat juróom-ñaar téeméeri nit nag jóge Misra wàcc ci jàkk ji jàmbat saxaaba yi ci waxtu yu julli ñu jàmbat seen jàmbat lii ibnu Abi Sarh def Talha ibnu Ubaydillah jóg wax ak Ousmane wax ju tar soxna Aïcha radiyallahu anha yónnee ci Ousmane xam ngeen ni ku daan dugal kàddoom la ci wàll yépp wàllu diine wàllu politique lépp lu xew kàddoom da daan jëpp yónnee ci Ousmane moom sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ni ko saxaaba yonente bi ñëw nañu ci yow li ñu la laaj liñ soxla ci yow mooy nga folli waaj yi nga bañ ni ko loolu laa dégg kii dafa rey ci ñoom nit doo doxal ak maandu te seen diggante doo ko folli ba mu doon nit kese nga atte ko Ali ibn Abi Talib ñëw ci Ousmane ni ko waa nit lañ la laaj ci bérébu nit muy rey na nit dañ ko war a atte folli ko pour atte ko danga koy atte bu fekkee àq ji ñoo ko moom seen àq nga jox leen ko waaw bi mu waxee loolu nag Ousmane yi leen kon tànn leen koo xam danaa ko fa fal nit ñëpp joxe xalaat ci ni Muhammad ibn Abi Bakar daal baax na ñu ni ko jiitalal Muhammad ibn Abi Bakar mi fal ko mu bind ak palam bind signé ni fal na ko foofa mbooloo ànd ak ñoom ci muhaajiroon ak ansaar yi di xool luy xew diggante ahlu waa Misra ak Abdullah ibn Abi Sarh
Muhammad ibn Abi Bakar génn ak ñim àndal waaye dañoo wax ne dañoo dox ñetti fan biñ doxee lu mat ñetti fan gis nguur su ñuul su war ci ak gileem di tañax tañaxi mel ni daal jëmm la joo xam ni dafa am lu muy wër wala dafa am ku koy dàq. nee na ñu laaj ko yow luy sa mbir dangaa mel dangay daw maa dangay daw dara maa dafa am looy dàq. mun leen man nguurus amirul mu'minin la, ndawul kilifa gi la daf ma yónni ci jaraafi Misra. am ku ko ne kii mooy jaraafi Misra, joxañ ko Abdullah ibn Abi Bakar, joxañ ko Muhammad ibn Abi Bakar. mun ko déet du kii yónnewu mi ci kii. ñu dem wax ko Muhammad ibn Abi Bakar, mu wax ne nañ wër xale nañ ko dàq nañ ko topp. ñu topp ko ba jàpp ko andi ko. mu laaj ko ni ko yowee kan. Yéesa mu wax ni man nguurus amirul mu'minin la. Yéesa mu ni man nguurus Marwan la. ba am ko xam ni kii ci gone Usmaan yi ci la bokk. Muhammad ibn Abi Bakar ne ko ci kuñ la yónni mu ne ko ci jaraafi Misra lañ mu yónni. mu ne ko lu mu la yónni mu ne ko ab bataaxal. mu ne ko dangay rob mbind mu ne ko déedéet. waaye biñ ko wésitee gisuñ mbind gisuñ téere lettre bu ànd ak moom gisuñ yorub lettre. waaye nag yoroon na benn jumtuwaay bu ndaw ab lu mel ne ab pot. mu am luy yëngutu ci biir bañ ko yëngalee ba ko génne mënta génn ñu xotti pot ba fekk ci ab bataaxel ñu bind min Usmaan ila ibn Abi Sarh. ngi bataaxel bi ngi ci Usmaan jëm ci Abdullah ibn Abi Sarh. biñ gisee adresse boobu Muhammad ibn Abi Bakar dafa dajale mbooloo mépp muhaajiroon ak lansaar yi ya fa jotoon na ànd ak ñoom ak ñeneen ñu teppi bataaxel bi seenu teewaay. dañ ko tappee gis ci mu bind ci ne ko bu la Muhammad ak diw dikkale na nga leen fexee rey te mbind mii ñu yor na nga ko yàq te continuer sa liggéey ba sama ndigal ñëw. bu ma wax la li ma lay wax ku nar a jóge foofu ñëw di jàmbat si sax na nga ko tey. ku nar a jóge foofu sax ñëw di jàmbat si na nga ko téye. ba sama xalaat agsi ci yow. biñ jàngi bataaxal bi ñu tiitaange ju tar dogu ci dellu Madina. Muhammad ibn Abi Bakar daal di kaste bataaxal boobu téye ko jox ko benn waay ñu ñëw Madina. bi ñëwee dajale Talha ak Zubayr ak Ali ak Saad ak ñi fi nekkoon ci saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dajji téere bi ci teewaayu mbooloo wax leen it xissab ngóor si jàngal leen it bataaxel bi. waa Madina gépp mere Usmaan. loolu dolli ko ci mer mi nga xam ni
seqoon na kook ibnu Mas'ud ak Abu Zar ak Ammar ibnu Yasir ñoom ñëpp ñu jaaxlaat dugg dem seeni kër ñoom ñëpp ànd ak tiitaangee xol ngir téere bataaxal bi ñu gis. nit ñi daal di encercler Ousmane ci atum fanweer Muhammad ibn Abu Bakar dajale Bani Taym ak ñeneen. Ali bi mu gisee loolu yi dafa yónnee ci Talha ak Saad ak Zubayr ak Ammar ak mbooloo ci saxaaba yi moom Ali mu ñëw ci Ousmane yor bataaxel bi ak ngóor si ànd ak ngóor si ak gëléem gi. Ali bi mu ñëwee dafa laaj Ousmane ni ko ndax ngóor si sas ngóora mu ni ko waaw. mu ni ko gëléem gi sa gëléema mu ni ko waaw. mu ni ko yaa bind bataaxel bii mu ni ko déedéet waat ci yàlla ni ko binduma bataaxel bi te diglewuma ko te yëguma ko. Ali ni ko ndax cachet bi muy tampon bi sa tampon la mu ni ko waaw. mu ni ko sas ngóor war sa gëléem yor ab téere boo xam ne sa tampon mi ngi ci te yëgu ko mu waat yàlla ni ko binduma téere bi diglewuma ko te yebaluma ngóor si des. waaye biñ xoolee mbind mi xam nañ ni mbindu Marwaan la. bi ñu amee sikki sàkk ci mbirum Seydina Ousmane xam nañu ni Ousmane du giñ lu dul dëgg. ñu sàkku ci moom ne kon danga ñuy jox Marwaan ñu lijjanti ay mbiram moom mi bind bataaxal bi. boobu Marwaan a ngi ci biir kër gi waaye nag mu gàntal ndax ragal ni rek bu leen ko joxee ñu rey ko. ñu génn nag daal di mer ñoom ñooñu nga xamante ne ñooy kilifa yi. mu yaa lii ak mbooloo moom yi kilifa yooyu mu àndaloon. waaye meneen mbooloo mu wax daal Ousmane daal mënta set mu ko ci suñuy xol te du dafa jëble Marwaan bañ laaj gëstu ko ba noppi ba xam daal mbirum bataaxal bi nu mu demee. bu fekkee Ousmane ko bind nu fàlle ko bu fekkee Marwaan moo ko bind ci làmmiñu Ousmane ñu xool lu ci war ci mbirum Marwaan ñu def ko. Ousmane it nag nanguwute génnee Marwaan ragal rek ne dañ koy rey moo tax ñu encercler Ousmane tere ko ndox ba mënta am ndox moomu naan. dem na ba yoqamte ko tiim nit ñi ni leen ndax Ali ibn Abi Talib mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen ndax Saad mi ngi ci yéen ñu ne ko déet mun leen mu noppi daal di dama ne ndax kenn du ma waxal Aliyu mu may ma ndox. bi ko Aliyu déggee jël ñetti bidon yi ndox fees te ba mu daataan àgg kenn bu bari am na ca ba mbooloo ci surge yi Bani Hashim yi sax dem nañu leen ca ak Bani Umayya ba ndox mi àgg. Ali bi xamee ne Ousmane dañ ko bëgg a rey mu wax ni ñun de Marwaan la ñu soxla ci moom waaye rey Ousmane déedéet. daa di wax Xasan ak Xuseyn ni leen jël leen seeni jaasi dem taxaw ci buntu Ousmane bu leen bàyyi kenn mu fay àgg. daa di yebal Zubayru ak Talha ak ñeneen ci saxaaba yi. Zubayru ak Talha ak yeneen saxaaba ñoo itam yebal seen doom ngir ñu aar Ousmane. ci biir loolu it ñu sàkkoo génnee Marwaan ñu sàkku ci moom mu génnee Marwaan. bi nit ñi gisee kaaraange jooju ñu daal tàmbalee fet buntu Ousmane di ko sànni ay fet ba Xasan ak Xuseynu sax dañoo mujj réexoo seen deret
ak Muhammad ibn Talha ñett ñu ñëpp dañoo mujj réexoo ak seeni deret. Muhammad ibn Abi Bakar jàpp ci loxol ñaari gaay ñu yéeg benn miir ci miiri lansaar yi sësoo woon ak Ousmane. noonu lañ jaare ca ginnaaw ba fekk Ousmane fa mu nekk te kenn yëgu leen te booba Ousmane soxnaam rek fa nekk moo ko soxna si rek nekk ci biir. Muhammad ibn Abu Bakar wax nañu bi mu duggee dafa jàpp ci sikkin bi Ousmane ni ko sa baay day bu gisoon lii nga def dana ko naqari. loxoom dal di woyof mu bàyyi waaye ñaari gaay ya dal di ñëw dóor ko seeni jaasi ba rey ko dal di daw. soxna si dal di yooxu waaye bi mu yooxoo it soxna daal di yooxu waaye bi mu yooxee kenn déggul yooxu gi ngir coow lu bari li. mu daal di ñëw ci nit ñi ni leen rey nañu Ousmane. nit ñi dugg ci fekk ñu rendi ko. bi xibaar bi àggee ci Aliyun ak Talha ak Zubayr ak Saad ak ñi nekkoon ak moom ci Madina ñu daal di génn. biñ ñëwee ba agsi ci Ousmane ñu fekk ñu rey ko radiyallahu anhu ñu daal di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aliyun wax ñaari doom yooyu ni leen nan lañu rey amirul mu'minin te yéen a ngi ci buntu bi. daal di pes Asan daal di dóor Husayn daal di ŋàññi Muhammad ibn Talha ak Abdullah ibn Zubayr daal di génn mer ba dem këram. nit ñi ñëw ñu ko dañoo bëgg a jaayante yow tàll la sa loxo ndax mënuñu ñàkk kilifa. waaye Ali ni leen déedéet loolu day mënta demee noonu ndax waa Badar ahlu Badar ñooy tànn ñëpp képp kuñ tànn ñoom mooy xalifa. waaye waa ahlu Badar ñëpp it ñëw ci Ali ni ko gisuñ ko la gën a yey ci xilaafa gi kon tàllal su loxo ñu jaayante ak yow. ñu jaayante ak moom noonu Marwaan daw moo ki doom Aliyun daal di ñëw ci soxna si Ousmane laaj ko kan moo rey Ousmane. nga wax dëgg xawma ko de am na ñaari gaay yu dugg si yoo xam ne xawma leen ñu ànd ak Muhammad ibn Abi Bakar. Aliyun daal di woo Muhammad ibn Abi Bakar laaj ko li soxna si wax. Muhammad ni wax na dëgg man mii de maa ànd ak ñaar dugg si bëggoon koo rey waaye bi ma fàttalee sama baay laa ko bàyyi daal di tuub rëyuma ko liñ ci yàlla ni rëyuma ko tey teyuma ko buñ ko rey. soxna si ne wax na dëgg waaye nag moo leen dugal. Ibnu Asakir wax na ni Ousmane ka ko rey benn waaye da bokk ci waa Misra ñu di ko wax Ximaar. Ahmad jële ci al-Mughira ibnu Shu'ba mu wax ni bi ñu gawee Ousmane ñëw na fa moom Mughira ni ko ne Ousmane yow de yowee kilifa mbooloo mépp
te lii xew na ñetti mbir yi nag laa lay gaaral nga tànn ci benn mooy nga jóg génn xeex ak ñoom ndax am nga lim boo xam ne ak kàttan goo xam ne tey yaa nekk ci dëgg te ñoom ci ay caaxaan di nekk am nga mbooloo am nga kàttan te yaa nekk ci dëgg te boo xeexee ak ñoom ci ay caaxaan di nekk tey ngaa génn ñu ànd ak yow xeex ak ñoom benn wala boog ñu ubbi bàddi la bunt ca gannaaw nga jaaree fa war sa gileem gii dem màkk ndax duñ la fa fekk mukk di xotti or na màkk wala boog nga dem saam ndax Muhaawiya nga fa boo demee dañ la aar nee na Usmaan ni ko génn di xeex moom xalaatuma doon ki jëkk wuutu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xeetam di tuur dereti xeet wi génn dem Màkka it dama déggoon yonente bi mu wax ni danaa am benn waaye bu weddi ci Quraysh ca Màkka xaaju mbugalum àdduna mépp dees na ko teg te bëgguma doon kooka ni ko dem saamit gàddaayee Màkk ñëw Madina dëkk bii nga xamante ne mooy béréb bi ma gàddaay ñëw fekk si yonente bi di fi gàddaay waat dem fenn xalaatuma Ibnu Asakir wax na ni jële na ci Abu Thawr al-Fihri Abu Thawr mu wax ni damaa ñëw ci Usmaan boobu mi ngi ñu gaw nee na Usmaan ne ma fukki jikko di denc naa ko di ko yaakaar fa sama borom mooy maay ñeenteelu ñeent ñu dugg ci islam maa waajal jaysul husra yent bi dencal na ma doomam mu faatu mu denc sama doomam ji ci des musuma fab sama loxo bii teg ko ci sama pëy ginnaaw bu ma ci jaayante ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul benn ajuma bu ma romb dëpp ma jëpploo ak tey te goreel naa ci ab jaam ci ajuma jooje musuma njaaloo bu may nekk ci jamonoy jaahili ak bi ma dugg ci islam musuma sàcc ci jamonoy jaahili musuma ko def ci islam ba nekk ci islam dajale naa alxuraan ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ko lii day ay mbir la yoo xam ne yaakaar naa ko fa sama kanam sama borom Abu Umaama al-Baahili radiyallahu anhu wax na ne ma ko nekkoon nañu ànd ak Usmaan ci jamono biñ ko gawee ci kër gi Usmaan ni ma ci lu ñu may bëgg a rey man dégg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dereti ab jullit du dagan mukk ci lu dul ñetti mbir muy nit koo xam ne dafa weddi ginnaaw bu mu doon ab jullit mursa ci lañ ko war a rey wala mu njaaloo ginnaaw bu mu sangeew wala mu rey bakkan ci loolu bakkan ñu di ko rey ngir loolu ni ko man de waat naa ci yàlla ni sama diini ji ginnaaw bu ma ci duggee ak tey musuma bëgg lu ma ko wootee dara te bëgguma ko wootee dara it musuma njaaloo bu may nekk ci jaay sax musuma njaaloo waxuma bu may nekk ci islam musuma rey bakkan ci lu dul benn àq ci lu ñu bëgg a rey léegi ñu ngi ko rey ci digg bisi ak tashriq yi ci li gën a wér ci atum fanweer ak juróom am na ñu ne bisu ajjuma la am ñu ne bisu àllarba la am ñu ne bisu altine la dañ ko rey mi ngi toll ci juróom-ñett fukki at juróom-ñeent fukk Subayru moo ko jullee denc ko ci Baqiya mooy ki ñu jëkk denc ci Baqiya moom Usmaan kon li ñu jàngee ci xista bi rek bokk na ci
bokk na ci ngëneel yi ak xilaafaam gën a ràññi ko muy bari ay fotoxaat béréb yuñ ci fàttu dugal fa islam ak yaatal gu yaatal islam ci jamono ndax fàttu nañ ci Xuraasaan lépp fàttu ci Ifriqiya léegi ci jamonoom la islam deme ba dugg Andalus. Ousmane jël na xilaafa gi téye na ko lu mat fukki at ak ñaar juróom benn ay yu jëkk yi amul lenn luñ koy critiquer moo gën loon nit waa Xuraysin sax Omar ibn Xataab ndax Omar dafa doon ko tar te Ousmane dafa nooyoon seen digganteem ak ñoom waaye ginnaaw bi nag ñu soppi ko ba mu tàmbulee jël ay mbokkam di leen fal daal ci la ak soppi ko amee seen diggante ak moom. ana yan bind la ñuy jànge ci loolu ci lii moo ja wax nii yan bind lañ ciy jànge ñetti mbir lañ ko ci jële tar am na lu muy jur nooy ak la muy jur jeng ak la muy sabab Ousmane moo gënaloon waa Quraysh Omar ibn Khattab ngir Omar dafa taroon kon cofeel giñ sopp Ousmane ngir nooy gam nooyam la bañ giñ bañ Omar tar gim taroon la ñu xamee ci ni tar ak doonte ànd naa ku maante kenn nattabliwu sax mën naa indi ak mbañeel ci xoli lenn ci nit ñi waaye nooy it nooy lu nit nooy bu fekkee dafa ànd ak jeng gu am ci àtte yi mën naa soppi xoli soppe yi def leen ñu doon ay noon moo tax nooyal si diggante nit ñi dañ la bëgg waaye maandul ci ab àtte bu boobaa mbir yi dina sax ñeel la woykat boo xam ne fa kun layyinan linnaasi yuhbibka julluhum wa kun adlan qad yastaqirru laka al amru boo maandoo mbir yi dina sax kon liñ bëgg ci ab jullit mooy mu digg doomu ci diggante nooy ak tar bu mu ëppal ak taram bu mu ëppal ak nooy ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy ki gën a mat ci nit ñi ci ay jikko ci ay waaye nag daan nooy ci ay béréb di tar lool ci ay béréb comme ni ko Sëriñ Tuubaa taggi ni lahu liinu bi tasdiidi wal bishru bi satwi nooy gu ànd ak tar dégte mu ànd ak congo waaye ñu jàng ci ni Ousmane ak doonte am na ñu ko critiqué ci tànn gim tànn ay mbokkam di leen fal lépp nag teewul nañ xam ne loolu ijtihaad la ci moom yellut mukk critique dina yóbbu ci ñuy ñaawal ay teggin suñu diggante ak moom ci analyse mbaa ci wax yellut it ci noonu nuy fàtte ci bi mu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak jiitu gi mu jiitu ci islaam ak wax ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ca bisu Tabuk ni ma darra Usmaana ma sanaa ba'da al-yawm ni Usmaan lu mu defaat ginnaaw tey du ko wàññi dara li andi ñu rey Usmaan ñetti mbir la ba ci jëkk mooy jeng gu am ci àtte te jeng googu mi ngi feeñ ci Abdullahi ibnu
ibnu Saad ibnu Abi Sarh moom mi def lu dul noona Ousmane yedd ko mu dóor ña ko boole ji woon ba rey ci nit loolu yi bokk na ci li jëkk a sabab rey ko Ousmane muy jëng ci ab àtte te jëng ko ka ko jëf mooy Abdullah ibnu Abi Sarh ñaareelu li tax ñu rey ko mooy pexem noon te mooy xambu gi Abdullah ibnu Saba xambu nit ñi ci weddi la leen Ousmane di feeñal ni daf bëgg Ali di feeñal ni ahlu bayt ñoo fi war a nekk xambuk noonu boobu bokk na ci li gën a taal fitna ji ñetteelu mbir mi ci li sabab rey gi mooy jël ay encadrement yu rafetut xalaat te mooy ñu ngi feeñ ci jëmmi Marwan ibn Hakam mi nga xam ni gannaaw yàlla lu ko dal moo ko teg ndax ku ci Sayyidna Ali ak Naila mi soxna Ousmane ku ci ne seede nga ni Marwan du borom xalaat bu rafet ci diine du borom xel bu rafet ci diine bopp nit Naila moom li mu wax Ousmane ci Marwan mooy Marwan amul benn daraja fa yàlla amul rahaba amul raxba amul mahabba kon fitna ji ci ñetti béréb yooyu rek la génn muy noon bu yàq ak attekat bu jeng te wéeru ci yow ak nag nit ku rafetul xalaat nga sësale ko ci sa bopp kon foofu la qissatu Sayyidna Ousmane yam ñuy ñaan yàlla ci ndimbalam ak tawfiixam mu defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu di ko ñaan mu dajaleel nu kàddu julli di dellu julli ci diin ju wér ndax seen teraanga ja jiitu woon mën dellusiwaat والله ولي ذلك والقادر عليه وهو المستعان وعليه التكلان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين والحمد لله رب العالمين kon ci bis yi di ñëw danañ leen indil xilaaf ak Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala